عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. يا رحمن يا رحيم ربي بما يسرا لسان خد فجاء بجاي أبو دليما لله خد لجاء أمدي لرب الكريم من لا شريك له وسروا اليوم نور رلسات أن ملا محمد صلوات بلاي في أباد علي في اسمي كل كلام أدو إلى سي أمد موائبو لجملة خلق ما يختار من بريئا نجيت جلاء ومن وكرماني تكريم بالوكل لمن لخان بريئا رمان أبل جامي الخلق رحمة من يغنياني سريما قرآن خرام أتومة المجتبى الكل مفسداتي والكلام خلقايا من جد بدا يا مالك الملك يا من جل القوادم ارحم جميع الورى يا أديان ردا معه كما قنا القلب من درار بجاي أبدلي من لله خاد لجا اللهم صل على سيدنا محمد وسلم barke borom Tuuba sëñ Amdi Jóob noo ngi lay siyaar baax di ñaan ci yàlla ak yonent bi ak jëmmi sëñ Tuuba ak xasida yi ak barkeb samaam sëñ Mandiaye Jóob yàlla nga fi yàgg lool yaa sa baay yi nga nekkal ci kër gi ak sa mag yi ak sa rakk yi ñu ngi lay ñaanal loolu ci dara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam di la siyaare bu baax nag ci turu mboolem bokki waa tali bees yi nga xamee ne ñoom laa bokkal bokk ak ñoom koñ ba bokk ak ñoom tund ba di ñaan yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa yàlla yàggal la suñu kanam te saa bu ñu geesoo gis la saa boo gisoo Jóob gis nu ci dara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam barkeb Sëriñ Tuubaa barkeb xasaayid yi comme ni ma ko sëñ Bass Ndiaye waxee léegi rek ne dañoo ba nga yëkkati ay bayit ndax am na bayal bu ñu bëgg a defal sëriñ bi te ba nga njëkk yëkkati say kaddu nu doog a wax li ñuy wax kon sëñ Bass Ndiaye nu wàccee foofu sunu kaddu dégluwaat ndigal. ci Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou suñu sang ba ki daaru Ndiaye sëñ Bassirou Ndiaye imam yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér sang bu tedd bi Diop ñu ngi lay siyaar bu baax di siyaare yéen ñi safoo DSTV Dieng Sall waa kër Serigne Balla Fally Dieng tey comme ni ñu ko baaxee di waxee seen yitte rek mooy suñu yitte tey ñoo ngi fii Daaru Salaam ci kër Serigne Mandiaye Diop ñu toog ak jëwriñ yi nga xamante ni mooy jëwriñ kër gi Serigne Amdi mi nga xamante ni moom moo doon Baye Fallou waa kër gi yëpp doon dongo waa kër gi yëpp man naan di lépp li nga xamante ni kër gi safoo na ko ci loxoom lañ koy teg mu koy doxal bañ ñëwee ci kilifa yi nga xamante ni ñoo jiite kër gi di ay waajuram ne fi ñëpp marché jox ñu ndigal nañu dem ci Serigne Amdi Diop mi nga xamante ni moo fi nekk seen kaddu nekk seen tànk nekk seen amit den doxal te di leen waxal moo waral ñu ñëw fi mu Diop sang bi ñu nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki talibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di nuyu bokk yi fi teew yëpp kenn ku ne ci turam ak santam di nuyoo itam ci turu sëriñ Alaaji Diop mi nga xam ne mooy xalifa Alaaji Mandiaye Diop ak mboolem njabootu sëñ Mandiaye Diop gépp di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen a jël ci waxtaan wi ci ndigalul sunuy kilifa di sant itam bokk yi nga xam ne mooy bokk yi ñu ko seqal muy tënkub DSTI waaw Dieng Sall defe naa lañ koy wax kon ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax a baax ok
macha allah sangu tedd bi ci nuyoo yu am solo yooyu nga xamante ni nuyoon na ko fi ñuy njëkk a démarré ci waxtaan bi sang bi rek mooy gis nañ ne liggéey bi nga xamante ni Serigne Mandiaye Diop am na ko ci ëttug Mame Cheikh Anta mu doon loo xamante ni nit du ko fàtte ndax maa ngi dégg son yi nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoo koy baaxoo di sant Serigne Mame Cheikh Anta bu maa ngi jub see ñu koy génne ay son dégg naa ñi ci lim Serigne Mandiaye Diop comme Serigne Mandiaye doon am na koo xam am na kóllëre gu am ak Mame Cheikh Anta kóllëre goo xamante ni lu wér la ndax boo gisee këram fi mu ibbee ak njabootam gi ni mu mel ak kër gi ni mu mel sang bi la nga ñu mën a wax ci diggante Serigne Mame Cheikh Anta ak Serigne Mandiaye. waaw diggante Mame Cheikh Anta ak Serigne Mandiaye Diop diggante la boo xam ne ñoom ñaar kenn ko ne da ciy doon sàmm ndigalul Serigne Touba Mame Cheikh Anta moog Serigne Mandiaye Diop kenn ku ne seen diggante dañ ci doon sàmm ndigalul Serigne Touba ndax mbir mi moom mbirum Serigne Touba la waaye Serigne Touba nag dafa doon koo xam ne képp ku mën a doon fu mu la joxoñ fu ne daf lay daal di gënal fa nga joxoñ sa bopp loolu moo waral bi nga xam ne Mame Cheikh Anta Serigne Touba booleel na ko Serigne Mandiaye Diop daal di jàpp nag loolu yi ci Mame Cheikh Anta féeteeg sëñ Gaawaan féete gu wér ci fànn yëpp boole goo xam ne nii Serigne Touba moo ko boole woon nag Serigne Mandiaye Diop moo waral nag kër gi mboolem taalibe yi nga xam ne dañoo aju ci Alaaji Mandiaye Diop bu bisu màggalu Daaru Salaam jotee nga xam ne bisu murit yëpp la di bisu taalibe yëpp mboolem ñi yaakaar Serigne Mandiaye Diop ak suñuy wëllëre nag ak suñuy dëkk te nga xam ne ñoom itam am nañ ab cër ci Daaru Salaam ñëw di ko defee si fii fi nun loolu moo waral mbooloo mi ak yëngu-yëngu bii nga gis ci kër gi waaw. sang bi macha allah ci kaddu yu am solo yooyu nga yëkkati ci diggante Serigne Modou Mandiaye Diop ak sama Cheikh Anta macha allah sang bi ñu gis kër gi di kër gu mag njaboot ak Alaaji Mandiaye Diop gépp nekk fii mu doon ay daara yoo xamante ni ñëpp ñoo bokk nasoo ci benn gum waaye bokkuñu fi ñuy jëfee seen i jëf te buñu dajee fii Daaru Salaam munoo xàmme kii la munoo xàmme kii la ban liggéey moo am foofu sang bi ba dong yi mën a mel noonu. waa liggéey bi am foofu mooy loolu bu amut bu fekkee loolu amut ñi seq kër yi ñoo melut nañ war a mel waaye kër moom bu fekkee ne kenn moo ko moom liggéey barke ba jur ak njaboot te ba mu fiy nekk lépp di benn mu jóge fi ñu tasaaroo kon ñam bàyyi ñoo melut nañ war a mel waaye ñam bàyyi buñ melee nañ war a mel li ñuy tudde taalibeb diw ak taalibeb diw du ca neex a xàmmee ndax kenn leen yilif fi mu ne fi ne booy laajte ci penc ma da nga naan ana kër Serigne Mandiaye Diop ngay laajte doo laajte kër kenn boo ñëwee ba ci biir kër gi nag ngay soog a laajte ana diw kër goo dem nag boo laajtee ba dugg ci biir kër ga mën ngaa laajte néeg diw tekkiwul ne borom néeg ba moom kër ga loolu moo waral nag nun waxtaan ci suñ biir xam la ne daal ndegam màggal yi ci des yëpp kenn ku ne am na fa sa këru bopp goo xam ne sa këru bopp la buñ ci àggee la yàlla booleel ci wëlëre yi féete foofa te ko taxawoo buñu àggee ci màggalu Daaru Salaam nag nga xam ne genn kër la Serigne Mandiaye Diop moom ko ku taalibe te aju ci kër gi ñu def ko menn mbooloo def ko benn liggéey muy lii nga gis ñu tudde ko fédération kër Serigne Mandiaye Diop loolu moo ko waral fi ne daal amul taalibe kenn koo xam ne da nga ko mën a ràññee ci liggéey bi mbaa nga ràññee ko ci jëf ji mbaa nga ràññee ko ci mbooloo bi ñëpp dañoo ànd rek fas yéenee taxawu liggéey bi ci kaw nag ndigal li nga xam ne samay kilifa jox nañ ma ko ne ma taxawul leen liggéey bi ci loolu ma xalaatoon xalaat boobu. macha allah ci leeral ci diggante talibé yi ak sang bi nga xamante ne ñoom nañ fi nekk ci biir kër gi sang bi ñu gis ni sëñ Abdou Khader Mbacke mi nga xamante ne mooy Ilimaan Daaru Salaam nga am ak kóllëre ak moom bi nga dem ba mu def la jëwrinam ci atu njabootu Serigne Touba gi nga xamante ne liggéey bu ko waa njabootu Serigne Touba gi liggéeyloo da la ciy wóolu ak waa njabootu Serigne Mandiaye Diop gi yëpp liñ ci mën a wax ci tënk rek daa muy ci céyal gi nga xamante ne moom lañ mujjee dem ñun ñu fekke ko muy jëf ju rëy jëng fa jëf ba am ci ndam lu rëy loolu ñu ñaan sëñ borom yokk sañ ndam nga gën a koy Diop sa diggante ak Serigne Cheikh Abdou nan la demee ba sëñ Cheikh Abdou nga am ci moom cër wu rëy woowu. waaw cër bi mooy cër bi fa ma la ko delloo nag laa koy delloo. ànd gu sëñ Touba àndoon sëñ Gaawaan ànd na sëñ Mandiaye Diop ci ndigalul sëriñ Touba moo jur sama diggante ak sëñ Cheikh Abdou mu féete fa sëñ Gaawaan féete woon ci ak njuréel mayit ma féete fi sëñ Mandiaye Diop féete woon ci ak njuréel. loolu moo di sëñ Gaawaan la woon ak Alaaji Mandiaye sëñ Modou Mamoun ak sëñ Cheikh Gass sëñ Amdi Moustapha ak sëñ Modou Sini kon maak sëñ Cheikh Abdou loolu moo jur sunu mbir ci saahir si liy baatin bi nag mooy ni yoon wi baaxoo def képp ku fi nekk ba bàyyi koo fi kay doomam ne ca fam ne woon njaboot ga ne woon ca kër ga kenn ku ne seet kala doy yàlla dogal nag bi fi sama kilifa jógee sëñ Amdi Moustapha sëñ Cheikh Abdou
yàlla joxoñ ñu ko muy ku nu doy nu ànd ak moom ci loolu moom it nag mu delloo si kéwla rek démb ga ba tax lépp lu muy deflu donte matuñu ko mu ne ndegam sëñ gaawaan moom doyloo woon na sëñ Mën Njaay Jóob ci ndigalul sëñ Touba na barke lool ca loola liñ koy matadi nag loolaa tax muy def léeg-léeg lu muy deflu rek doonal ñu ca dara nuy góorgóorlu ñu itam di jéem a roylu ci na sëñ Mën Njaay Jóob doon def lu ñëw rek ñu am pas-pasu parce que yéene def luñ mën lépp ak luñ mënut muy koo xam ne nag yàlla dogal na muy nit ku baax koo xam ne jikkoom doy na ak cëriñ ab juddoom doy na ak cëriñ loolu moo nu boole muy booleeg démb ga ak tey gi. macha allah ci kàddu yooyu Diop yàlla sëñ borom matale kóllëre gi yàggal leen fi yàgg fi te ànd ak wér léegi fi ñu tëjee suñu kàddu nag moom mooy sang bi mooy njaboot gi jamono ji xataayu jamono ak liggéey bi ni mu tënkoo ak ni ñu toppee wutum xaalis mi ba gone yu bari léegi xamatuñ dëgg-dëgg nan lañ war a toppee ab sëriñ te nan lañ war a jëflanteeg seen i kilifa ndax bu ñëpp marché di topp liggéey bi yaakaar naa ne kon jëf yu mel nii deesu ko mën a jëf lan nga mën a laasaat xale yi ci doolwaat leen ci liggéey Serigne Touba gi ñu gën koo xamaat ak ci yan yanam lañ mën a jaar ba am liggéey Serigne Touba am suñu teraangay bopp te dara du ci yàqu. waaw loolu de kenn ku nekk nam gisee adduna ak kenn ku nekk na muy waxee addunaam waaye dama leen di wax ne adduna moom fii ñu toll kenn ku ne moog sa njëlul kër yam kenn ku ne la nga ca xam nga cay wax kenn ku ne la nga ca yëgit nga cay wax waaye li wér daal mooy la amoon moom daa amatut jafe-jafe yi ñu dal yëpp nag looloo nu ko teg ndax la sëñ Touba ne woon na la buñ nee du noona rek jafe-jafe am na te sëñ Touba de bi mu fi fekkee mag ñi kenn ku ne ci lu baax la ko fekk ndax fekk fi lu baax moo tax mu juddoo ci fu baax kon fekk na fi lu baax waaye yoonu murit moom daa am ay tërëliin yoo xam ne boo ko defoon tey ci leneen lu dul yoonu murit dañ lay wax ne génn nga ci muy ay sart yi nag la ca jiitu mooy nit koo xam ne ni dañ koy xamal bu xamee ñu tarbiyee ko bu ko ak xam rëccee ñu tarbiyee ko tarbiyee mooy fexe la nga waroon a xam ci am njàng te mënoo koo xam ci am njàng ñu yar ci say cër ba mu di ko def tarbiyee googu nag lañ jeexal tak ba tax gone yi léegi dañuy bëgg waaye duñ xam moo tax nag gone yi buñ bëggee te duñ xam nag nu leen neex la ñuy dundee sëñ Touba gis nga koo xam ne nii ci tëgg ak fecc la defee ne moo di murit gis koo xam ne defe ne bu sikkaree ba yaramam tàng moo di murit gis koo xam ne nii bu laxasaayoo waaxu ba ñaq moo di murit te fekk yooyu yëpp doon na ca dara waaye murit gu mat sëkk ak murit moom mooy nit ku jub xoj nangoo ñaq wu ko lew nangu koo jox sëñ Touba deseg yàlla loolu mooy murit gu wér loolu nag biñ demee ba nga xam ne ñun ñëpp def nañ ne léegi adduna fexe nañ ba nit adduna yi nax nu ci alal li adduna ba yenn sëriñ si boo amee alal li adduna ak noo mën a mel ñu def la nga dib saadex moo tax nag boo demee ci buntu buur boo amee alal doo fa taxaw boo demee ci buntu sëriñ boo amee alal doo fa taxaw gone yëpp wuti alal waaye bu fekkoon ne tey boo ñëwee fii ci sun kër gii di borom alal loo bari le boo ñëwee wàccu waay wa ñuy jox donga ba dem ca daara ja bañ gërëm ko mooy ëpp doole wàccu waay wa ñu la jox bu demee kër buur wàccu waay wa ñuy jox kooku mooy gën wàccu waay wa ñuy jox borom alal kon ñëpp tarbiyu ji waaye ndegam li nga bëgg lépp xaalis a koy joxe cër boo bëgg xaalis a koy maye moo tax gone yëpp daw wuti xaalis léegi nag li nga xam ne moom la ñu war a def mooy buñ ko amee nag xaalis dama leen wax bii laa koy wax ay gone fii bi ñu jëbalee ab daayira ma ne leen bépp murit boo xam ne nii boo sonnee ci alal ba am ko doo ko liggéeyal sëñ Touba jërul ngay sonn del def loo am lekk loolu dong moo fi nekk waaye di nari ci adduna alal jurul jeex dajale ko ba noppi di ko defee leneen lu liggéeyal sëñ Touba jurul sonn boo amee alal te doo ko liggéeyal sëñ Touba loo am mën ngaa lekk bu jeexee nga wutiwaat ndax ku fi dund ku ne yàlla dana la jox moom loo dunde ba ngay faatu ndegam ku dund nag yàlla jox la loo dunde ba ngay faatu te amoo lenn loo def lu loo dunde donc ngay wut kon nag jërul benn coono bi li jaral am murit war a sonn daal mooy dóor boppam ci barab bu ne mooy sëñ Touba bëgg loo xam ne nii alal la ko war a def te mënoo koo def loolu moom jar na murit bu ne laxasaay dem wuti ko kon loolu rek moo indi jafe-jafe ji ngay gis. macha allah ci kàddu yu am solo yooyu si nga am di ekkati ci ab taalibe nan la war a doxee ak adduna akub sëriñam macha allah kon bàyyi nga yëkkati ay kàddu bu defee sëñ bi ñaan ñu yeewee ko ci bil sutoyri alil moyre kasil khoyri bilake daye sadil lisani nawir janainin safi amanin وسيد براي سازات دايرة لخوت مايرة فلتكفي جورة لمن يراي أرزيال
من الألال وبالألال خرزاني قني تابا كل الكتاب واقبل ما تابا يا ساتراي يا خير ربي خير المرابي تايبت قلبي بعد تداي سلي وسلم على المتامم وكل ياسم بلا انتهاء نونغي سانت يالله ايونت بي سيرن توبا di sant Alaaji Man Njaay Jóob ndax nun kat li nu ci man mooma lu nu ci xam sëñ Man Njaaya sang bii toogit ni mu ko waxee rek ni la yàlla dogal na maanaam ñëpp dañu yëkkati kàddu kër gi jox ko mu mate ko lool nag xam ni wutab taalibeem ak kutub taalibeem kon loolu moo ko may loolu kon noo ngi koy ñaanal ci barkeb sëñ Cheikh Gass maamam barkeb Alaaji Man Njaay Jóob barkeb sëñ Mudi Siini waajuram wu góor wa yàlla na ko yàlla may wërsëg wu yaatu lool te da koy am yàlla na ko yàlla barkeel lool te yàlla na ko yàlla may fan wu gudd lool damay faral di wax ne kër gi sëñ Abdou Karim fi gën a gudd fan waaye maa ngi ñaan sëñ Abdou Jóob mii mu sut sëñ Abdou Karim aw fan ci kattan ji ma sëñ barke sëñ Man Njaay jërëjëf macha allah sëñ Nooru Seck ci xasida yi am solo yooyu macha allah noonu la ñuy siyaare Alaaji Baye Modou Ndong mi nga xamante ni moom it xasida am na ci lu ne lépp loo xamante ni suñ borom may na ko ci xasida la ko defee yaakaar naa ne dem ak penkom bi ci jàng xasida Serigne Touba yi te amul ci xaaj amul ci seen jàngee na ko fu ne te defee na ko du ne am na ci lu ne tamit kon yàlla ñu ngi ñaan suñ borom yàggal la fi Alaaji Baye Modou Ndong ba sa dégg màkk gi yàlla la jik te yàlla nga ko yàgg dem ñu yàgg ñu fi fekk ñu yàgg ñu ànd di ko ñaan bak suñu dool sang bi kon ñuy sàkku ñaan rek 2STV bu ko defee ñu àgg ca waañu rek waaw baax incha allah oui. يعني نفى إبليس في بحر ما ينبع DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf يعني نفى إبليس في بحر ما ينبع